su fekkee ne Karim Meïssa Wade du bokk ci jongante njiitu réewum Sénégal février 2019 bii di ñëw ndax dara wóoru ci ba léegi lan mooy pexe waa PDS coow li yépp nag ci laaj bi la nekk ndax bindu bu mu bindi woon ci liste électorale bi article L31 nanguwu ko article bi day gësëm wala mu yëlëf ku ñu mës a condamné wala ñu mës laa topp ci ay mbuxum ak yu ni mel wante nag ba léegi Karim Meïssa Wade mën naa yaakaar bokkaat ndax yoon may na ko mu ñaan di recours ngir mën a bindu turam ci liste électorale bi wante am na luy ñuul ci soow mi ndax du yomb ci moom taw ca ba ngay ami tànk jot na ci waa PDS jéem a xool su Karim bokkule ban pexe moom la ñu war a indi di plan B moo gën fuuf wekk seen yaakaar ci ka nga xam ne ay mbiram dara leeru ci fàttali rekk nag lu yàggul dara ba ñu téye Karim Meïssa Wade ci kaso bi pexe ak jéem lu nekk waa PDS defoon nañu ko te mujjewul fenn Karim sax daa war a dikk ci réew mi ngir xeex bi mën a am solo wande di xeexal nit ka nga xam ne gisoo ko day xaw a doy waar léegi nag su Karim bokkul ndax waa PDS dañuy bank seen loxo bañ a dem ci élection février 2019 yi di ñëw di boycott des élections loolu musiba lay doon ci waa parti démocratique sénégalais at yi wees parti bi dafa gënoon a néew doole ndax ay kàngam yu bari yu fa jóge dem feneen wala sos seen parti bopp situation bi nag dina gën a tax parti bi nekk ci nguur gi gën a mën a xoggaliku ndax ñi ko waroon a sonal ñépp sori nañ ko li war waa PDS ci jamono ji mooy fagaru moo gën fuuf faju fexe ba tànn kenn ci cadre yu PDS samp ko mu jàmmarloog waa nguur gi balaa béy wéy mbuus